xam ne innocent la ñu woon bokkuñu si woon yëguñu woon tinuñu woon te ñi ko def ñi leen ko def ñoom waxuñu leen woon ouvertement que ne man am naa doomu jàngoro bi xam nga nit ki yow soo ñëwee bëgg a nekk ak man yow nga man ma am doomu jàngoro bi dama war a am franchise ne la ah man de bëgg naa nekk ak yow mais dama lii moo ma dal man su ma d'accordé ma ànd ceeg yow man ak yow ay complice lañu parce que yëgal nga ma ko man ma accepté ci condition yooyu ma nekk ak yow dans ce cas avertiroon nga ma ba pare mais yow Mohamed sa biir kër gi nga moom man ma yow di la liggéeyee nekk sa mindaan boo fay def télécaméra fi nga xam ne man dama fay toog sama néeg la ak douche bi may dugg danga ma ko war a wax te sa biir kër la yow mais man zone yi nga xam ne man samay zone privée la muy néeg bi ma dëkk nga xam ne man dama lay liggéeyal mais danga ma faa jox néeg dama faa am sama douche foofu boo fay def télécaméra wala nga fay def dara danga ma war a avertir man mii ba pare te sa biir kër la yow parce que sama privé la amuloo droit am ci accès donc problème bi mooy ñun sénégalais yi ñun ñoo war a delluwaat ci suñu ay néeg toogaat yar suñu ay doom parce que lii dégradation générale la dégradation des mœurs parce que xale yi tey jii booy xool lii xew nii am na ci ay xale yoo xam ne ay bu tubaab bi moom am na ay xale yoo xam ne 9 ans la commencé 9 ans mais yow sa doom bu am 9 ans imagineel nga am doom bu am 9 ans mu dem def loolu ñëwaat toog jox nañ ko xaalis doom bu am 14 ans muy sol ay dàll yoo xam ne 200 000 lay jar 500 000 lay jar xëyul gontul deful dara mais loolu yépp mi ngi biir Sénégal parce que contrôlé wuñu suñu doom yi xamuñu fu ñuy yendu xamuñu fu ñuy fanaan fu leen neex dugg fu leen neex génn ñuy jaay jomba ñaaw naan sama doom manqué wul dara alors que xale boobu affection bi nga xam ne moom la soxla joxuloo ko bu génnee ci mbedd mi daje ku mel ne yaay askan bi mu nekk bandi soxla moroomu fowee jigéen fowee xale day dem jël xale boobu xëcc ko ci wetam di ko jëndal ay tàngal ak chocolat di ko jox di ko caresser di ko jox ay câlin di ko gëmloo ne xale bi man dama laa bëgg dama laa lii kooku lu mu bëgg a def loo xale boobu da ko koy def loo te xale boobu du wax parce que dafa manqué affection boobu manqué bandi ba nekk ci mbedd moom moo ko koy jox kon bandi boobu day am accès ci moom totalement. vraiment kontaan nañ bu baax a baax wax nga lépp merci beaucoup et jërëjëf dafa ma fee jot benn nouvelle bu triste bu doy waar étudiant boo xam ne nii dafa génn àddina léegi nii donc yaakaar naa ci loolu la ñuy wax léegi nii ma taf photoom nit ñi xam kan la def naa un étudiant de 2e année il a perdu la vie sànq la ko fac médecine génne wone ko mais c'est dommage Mohamed parce que li warul woon am Sénégal ci nguurug Macky ak Diomaye ak Ousmane Sonko. vas-y waxal continuer wax damay taf photo bi rek dégg nga su ma génnee damay continuer wax ñi lay déglu. je suis désolé je suis patriote mais dama am gàcce tey dama am naqar parce que lii quel que soit le motif warul woon la franchise universitaire kenn waru koo biaiser. La franchise universitaire mooy protéger étudiants yi la franchise universitaire dañ ko war a respecter les FDS amuñu droit dugg ci biir enceinte université bi amuñu ci droit xale yi ku leen juróon danga leen di yërëm xale yi li ñuy xeex seen droit la xale yi dañoo def ay réformes yoo xam ne réforme yooyu dañ leen ko war a expliquer ba ñu comprendre ko yow boo demee jël benn décision ci xale bi nga xam ne danga daan boole rappelam fay ko mu nekk 300 000 wala 500 000 xëy na mu dimbale ci ay waajuram am leneen lu mu ci def nga xëy changer moratoire bi ne ko man dootuma la ko fay rappel mais dama la koy fay de janvier à novembre à décembre wala ma fay la ko de février à janvier prochain mais loolu toogal ak moom nga expliquer ko mais lan moo tax suñu gouvernement yi duñu mën a communiquer ak nit ñi. ñoom bu ñu changé li ñuy changé nañu toog ak étudiants yi ay dañuy réfléchir ay xale lañu mais dañoo am xel moo tax ñu egg foofu ñu egg nañu toog ak ñoom ñu expliquer leen wax leen lii ak lii ak lii. mais yaay li ma jaaxal mooy tey dama gis benn vidéo bu ñu ma envoyé ab policiers yi dugg ci biir UCAD bi ba pare moto yooyu ñu gaare foofu policiers yi di jàpp moto yi di leen daaneel par benn kenn ku daaneel beneen moto yi lañ doon daaneel balaa ñoo dem di def leneen. loolu laa lay wax xam nga affaire bi. ba pare ñi jàpp benn xale bu ndaw dóor ko seen biir ma gis kenn jàpp dóor ko kenn ki nag moom taatu pistolet bi la jël rek roqos ko mais loolu ban droit lañ ci am ñoom. mais Mohamed loolu moo gën a tuuti dañu dem ba jël lacrymogène sànni ko ci néegu jigéen ñi xale yi di xëm ak ximmaliku te gis nga
quoi qu'on dise quels que soient les problèmes quelle que soit la situation tant que étudiants yi te tey booy xool université Cheikh Anta Diop rek la yeneen université yi topp ñu leen ci xam nga mouvement bi benn université moo ko def donc yeneen université yi topp ñu leen ñu santee ko yàlla mais tey ñoom bu ñu duggee foofu di jël moto jàmbur loolu destruction de biens à autrui la loolu amuñu ci droit quelle que soit la situation ñoom loolu amuñu ci droit lii ñu def dafa ñaaw te ñoom lépp lu ñuy jël muy ay décisions yu ñu war a jël ci étudiants yi mais nañu toog ak les responsables des étudiants ñu waxtaanee ko ak mais léegi man yaay lan mooy problème bi exactement lan mooy problème bi yow mën nga ñu ko expliquer pour ñu parce que maa ngi gis kenn koy laajte waaw problème bi ñoom dañ leen daan fay seen rappel yi comme par exemple boo inscrire mois de septembre léegi dañ lay commencer fay janvier ba septembre dañ la koy rappel léegi rappel yooyu la ñu xëy dindi ko ne leen léegi boo inscrire décembre 12 mois lañ la war a fay ci année bi dañ lay fay décembre ba novembre prochain mu mat 12 mois mais dootuñu la ko rappel maanaam dañ la koy fay chaque mois ñu fay la liñ la war a fay mensuellement mais dootuñu la tegaleel ay weer di la ko fay te loolu buñ ko dee def dañ ci war a wax ak les représentants des étudiants parce que étudiants yi am na ci ñoo xam ne loolu lañ daan jël di ko ci dimbalee seen yaay wala mu nekk xaalis bu global ñu def ci seen benn activité boo xam ne dina leen jural leneen ak leneen loolu donc loolu boo koy dindi kenn waxu la bur ko dindi am nga ci droit en tant que état mais woo leen nga waxtaan ak seen représentants yi ñoom ñu dem tas ko seen biir ñu toog waxtaan mais loolu boo ko deful nga xëy suba imposer leen ñoom ñu ne ñoom comme loolu la dañ ko def te avisé wuñ leen ñoom duñu fay ticket restaurant dañuy dem lekk te duñu fay. waaw parce que loolu mooy li ma xam ne man xaw ma ko woon mooy damay dégg ñu wax waxu ticket mooy ticket restaurant yi gars yi dañoo bañ a joxe ticket restaurant yi ci foofu laa comprendre loon non ticket restaurant yi ñoom élèves étudiants yi ñoo ne ñoom comme dañ leen a def loolu ñoom dañoo mer dañuy protester ñoom duñu fay dañuy dem lekk te duñu fay. léegi ñu ne leen nag munu leen a lekk xam nga ñoom 250 francs mooy seen journée mooy ndekki bi 50 francs añ bi 100 francs reer bi 100 francs muy 250 francs muy ticket 250 donc ñoom ñu ne duñ ko fay. léegi nag ñu ne leen bu ngeen fayul ñun duñu toggaluñ leen mais am na dañu war a xalaat ne am na étudiants yoo xam ne dëkkuñu biir Dakar ci région yi la ñu jóge te ñooñu bu ñu amul ticket restaurant yooyu pour lekkee ko ñooñu dañuy xiif dañuy fande te ñooñu dañu war a jàng kon duñu amati kàttan dañuy loof gis nga lépp loo gis rek dañ ci war a def yërmande gouvernement dafa war di am yërmande léegi nag dañ ko transformer en problème politique parce que boo gisee démb ci tournée politique Ousmane Sonko mu wax ne les étudiants vont reprendre les cours lundi Ousmane Sonko moo ko wax ci tournée ba pare ne am na ñoo xam ne dañu dem di fay étudiants yi pour ñu taal université parce que étudiants yi nekk université du ñëpp ñooy ay pastefiens am na ay étudiants de l'opposition mais am na aussi ay leader opposition yoo xam ne dañuy dem biir université dafa bëgg a semer la zizanie parce que ñoom ba léegi perte nguur gi ñu perte da leen a dofloo seen bopp yi ñëwagul ba léegi parce que dañoo yaakaar waaye ku xam boo xamee ñi nga xam ne nii man li ma jaaxal foofu Ousmane wax na ko mais tey nga ne xam nga ñi nga xam ne nii ñoom ñooy yéen xam ngeen ñi nga xam ne nii ñoom ñooy def politiciens yu def loolu nga jàpp ñooñu moom moo gën nga jël policiers yi dugal leen ci biir UCAD bi. waaw mais kan moo leen dugal ci biir UCAD bi policiers yi du Ousmane Sonko de. ah déet kan moo leen jiite. non du Ousmane Sonko parce que le recteur de l'université moom mooy def réquisition au ministre de l'intérieur. waaw ministre de l'intérieur kan moo xaaral ma ñëw. réquisition bi moom muy def ministre de l'intérieur n'a pas le droit de refuser la réquisition bu fekkee ne notifié li mu ko notifié dafa normal amul droit refuser jox ko un personnel pour maintenir l'ordre mais maintenir l'ordre boobu nag ñoom ñoo ci dugal politique parce que démb li Ousmane Sonko wax ba mu demee ci tournée économique am ñoom ñu ñëw bëgg a def le contre-pied ak le contre-feu gouvernement bi am na ku joxe des ordres yi nga xam ne mooy def leen lu leen neex parce que vous serez protégé parce que FDS yi li ñu def tey ku ko gis xam ne bu leen joxul woon garantie que ne dañ leen di protéger ñemewuñ ko def parce que abus de pouvoir la li ñu def tey c'est un abus notoire de pouvoir parce que amuñu droit dugg ci biir di daaneel ay moto jàmbur ay vélo jàmbur di sànni di saboter di jël ay lacrymogène di ko sànni ci néegu étudiants yi amuñu ci droit. amuñu ci droit. tey lan nga yaakaar ne moom mooy solution bi. mais solution bi lenn rek la. dañu def ay réformes yu bees nañu woo seen nañ réforme yi mënoo ko def tey tamit xam nga problème bi mooy mënoo def une réforme bu bees nga def application bi du jour bi nga xamee ne moom nga ko décider danga leen di may benn temps de latence bi mooy nga ne leen ñi ngi dugg ci 2026 bi bu ñu demee ba juin dinaa commencer def loolu mais dinaa leen fay seen rappel ba juin au moins sax mu nekk lu xam ne day atténuer loolu mooy dëgg
nga ne leen dinaa leen fay ba juin bu ma leen fayee ba juin ngeen xam ne da ngeen am seen 6 mois wala seen 8 mois yoo xam ne yéen a ko moom ngeen def ci li ngeen daan def mu bañ a nekk une rupture brusque ci ñoom est-ce que comprendre nga parce que étudiants yi am na ci ñoo xam ne dañuy natt am na ci ñoo xam ne dañuy dajale di def business am na ci ñoo xam ne dañuy jël marchandise u jàmbur war a fay léegi ñooñu ñi ngi ko tegoon ci seen rappel donc rappel boobu yow soo koy dindi may leen benn temps de latence nga ne leen dinaa ko dindi mais may naa leen 6 mois à partir de juin 2026 dama leen koy fay chaque mois mais nga préparer leen ay doomu aadama lañu ay xale lañu donc man d'accord naa dañoo réew dañoo lii dañoo laa ay xale lañu te ku ne am nañ fa ay doom ñoom buñ fa bu seen doom nekkoon foofu du ñu def li ñu def tey nañ waxante dëgg nañu waxante lii c'est très lâche et c'est méchant hypocrisie dëggantaan la parce que xale yi mérité wuñu nga dugg ci biir ay étudiants lañu duñu ay sanguinaire dañu dem jàpp sàcc yi nekk ci mbedd mi nañu dem jàpp ñi yàkkataan xale yi ñiy agressé ci mbedd mi ñooñu moo ëpp doole nañu dem jàpp ñooñu moo gën ñuy dem di akkanir di jël seen doole di ko def ci ay étudiants yoo xam ne defuñu leen dara te duñu ay sàcc. merci beaucoup yaayu kontaan nañ ci yow vraiment dëgg-dëgg saa yoo ñëwee wax fi loo xam ne ni nit ñi dañ ciy jariñu vraiment kontaan nañ ci bu baax yaayu askan bi kontaan nañ ci bu baax ci yow. merci beaucoup merci. jërëjëf merci beaucoup. Thank you.